1800 du tey jii nanu xam ne maam Cheikh Al Bounama du seen moroom. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa qawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. mbokki internet yi nga xamante ne yéen a safoo di baaxoo di suivre li nga xamante ne mooy DMP Village chaîne d'actualité ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar waaye it leen ndokkeel bu baax a baax ci weer bi nga xamante ne moom lañ nekk muy safar mu nekk weer boo xamante ne weeru mbégte la waaye weeru xéewal la nekk itamit weer boo xamante ne weeru naataange la di ci am contentement lool ak mbégte di continuer yéen ci événement yu mag yëpp yi nga xamante ne ñoo ngi fay ànd ak yéen DMTV di leen ci gunge te nag ñu nekk ci benn événement boo xamante ne Sénégal àddina wër nga këpp waaye képp kuy ahlul kunti yu ci Afrique de l'Ouest yaa ngi koy waajal muy guddik maam Cheikh Bounama kunti yu ki nga xamante ne tey jii mën nañu wax ni mooy maamu kunte yi fii ci Sénégal ndax moom mooy kunte bi njëkk a jóge fii nga xamante ne mooy réewu naar yi ñëw fi nga xamante ne mooy Sénégal lenn waralu ko lu dul tasaare njàngale maamam waaye it mbindu maamam yi nga xamante ne bàyyi nañ ko fi tey googu mag googu noonu la ñuy waajal bisam te nañu am benn invité boo xamante ne nii ñëpp xam nañ ko ku ci nekk rek boo ko xamul itamit dégg nga ko dañ koy jox kàddu gi moom ci boppam mu tijji li nga xamante ne mooy suñu waxtaanu tey bii Cheikh Al Khalifa ñoo ngi leen nuyu di la ziar. subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah hasbunallah wa ni'mal wakil la ilaha illallah ni'mal mawla wa ni'man nasir la ilaha illallah maam Cheikh Bounama neena jurul jënnul doom judul waliyo muy jigéen di góor mani leen maam Cheikh Bounama am nay ngëneel la ilaha illallah kuntiyo Quraysh le pire teg ca doon shérif ci ndayam doora nekk xutbu zaman maam Cheikh Bounama am nay ngëneel la ilaha illallah. macha allah rabbi ci baatu kalimatul xaq yi nga tijjee muy tagg ki nga xamante ne moo mat a tagg waaye tagg ki nga xamante ne tey jii bu defee ngay nooy ngay tëdd ko jug moom la muy rabbul izzati mi nga xamante ne moo ñu sàkk waaye it moom moo ñu sàkkal suñu maam ju baax jooju di maam Cheikh Bounama kunti te ñëpp di roy ci moom fi ñuy tijjee waxtaan bi rek mooy xalifa lu ñu mën a wax sa bopp kan mooy xalifa Daffé. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala man la tatanaha mafahiruhu wa mazayahu allazi iza takallama ru'yaka nuuri yaxruju min bayni sanaya man yahdihillah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh aska salatin ba'da taslim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli bokki Sénégal bokki internet yi ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu ki ñu dalal tey muy Serigne Abdou Kunta di ko ziyaara di ko wàccuwaayam waaye di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñooy seetaan chaîne bii di DMTV. waaw sëriñ bi laaj bi nga laaj mën nañ koo tontu waaye dafa ëmb loo xamante ni liñ naan saabu du fóot boppam waaye nag dinañ ci wax tuuti rek ndax xalifa Daffé boo ko tuddee rek mi ngi dëkk ndànk juddoo fi yaroo fi màgge fi jàng fi alquran ba wàcc waaye jàng fi li ñuy wax français ba dem ba am bac français dem université am fa licence arabe amit licence en gestion des ressources humaines ñu naa ko GRH kooku daal ci gàttal mooy xalifa di tàggatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allahu rabbi gannaaw ba ñu waxee ki nga xamante ne mooy xalifa ak fi mu jaar ak ba tey mu mel ni mu mel ñu gis nga yëngu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it di ñu taggal suñu maam jooju di maam Cheikh Bounama kunti yu ñu lay laaj xalifa lan moo ko dugal ci waay. jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo boobu waaw li ñu dugal ci way du leen lu dul
juddu fekk sunu wéyjur di Cheikh Pape Seydou Daffé ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla yokk fanam bi jaahil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ci juddu fekk muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daan ko ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di ay sëriñam loolu day firndeel rek ni kunta foo leen fekk dañoo wàcc seen bopp ndax ñun avant ñu ci nekk daan nañu ànd ak ñoom waaye sunu kilifa gi ñi ko daan dar ñëpp ñi ko daan tëggal ñëpp mën nañ ni kunta lañ santoon waaw léegi nag ñun biñ ci nekkee ba ñu nàmmat ñu ci wax dëgg yàlla ba ñu dem ba xam ni kat lii nii dañ koo war a jël muy relève bi ci lañ ci nekk formé ci sunuy rakk man mii di wax ak yow ñi may àndal ñëpp maa leen jàngal tëgg ndax damaa boole woon ñaar yëpp di tëgg di way macha allah léegi nag tey dem nañ ba groupe bi mën nañ ni daanaka kunta yi lu néew lañ ci mën nañoo dem sax sans ñoom waaye nag terewul ñi nga ànd ak ñoom ba léegi ndax niñ ko waxee rek dañoo doon seen maam yonent bi wàcc seen bopp loolu daal moo ñu dugal ci tagg yonent bi dañoo juddu fekk suñu baay nekk ci kon daal mën nañ ndono la waaw. macha allah rabbi wax nga ko léegi sa biir wax fa la ñuy ñëw ak yow tamit suñu beneen question muy groupe bi. ndax waykat boo gis rek dina am staff bu nekk ci ginnaawam am ñu koy gunge. ñu bëgg a xam Khalifa staff boobu noonu nekk ci ginnaawam ñal na ak groupe bi nan la ko tuddee. waaw groupe bi ñu ngi ko tuddee groupe soppey maam Cheikh Abina Amatal Kuntiw ndax sunu lépp rek moom la ci moom la ñuy tàmbalee waaye ci moom la ñuy yem ndax li mu ñu defal moo rëy ci ñun lool maa ngi koy wax ci wenn ci woy yi naan yaa tax ñu am sag yow la ñuy tiitaroo yaa tax ñu am diine yow la ñuy sagoo moo tax lépp loo xamante ne am nañ ko rek dàkkantal bi day delluwaat ci moom muy maam Cheikh Abina Amatal groupe bi loolu lañ ko tuddee mu nekk groupe boo xamante ni mën nañ ni man maa ci mag donte am na ñoo xamante ni sama doomu nijaay bu may àndal muy jibi waaye nag buñ ne leaderu groupe bi man mi la ko yàlla def mu nekk loo xamante nit wax dëgg yàlla ñu ñaan yàlla rek yàlla bu puso bi réer ci ñun ñu dem ba jox ko sunuy doom dem ba jël lengay teg ko ci sunu loxoy jarbaat ak képp koo xamante ni rek mi ngi ci yoon wi loolu daal la ñuy ñaan yàlla incha allah. macha allah rabbi sànq ba ngay tijji wax nga ñu wax joo xamante ne dafa jaaxal ñu bari muy man mi toog ak yow ak aussi téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre. muy nee nga jàng nga français ba am bac dem université. nga xëy rek bàyyi loolu ñëw dugg ci way ndax gis na début boo gis rek dafay metti li lay laaj Khalifa. ba nga dalee dugg ci way yan problème si mës a jàkkantaloog ak yëg-yëg bi nga xamante ne yaa ngi koy am ci li nga xamante ne mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw suba boo ma laajee loolu dama ciy sawar a tontu ndax dama koy indi rek ci njàngum français mi nga wax ndax ñun dañ daan jàng di dem daayira terewul ñuy jàng am na benn anecdote buñ ci mën a nettali muy bi ñu nekkee ngaay di def seconde suma juumul ñu war a def compo mu tombeek gàmmu Njaasaan compo yi ci biir compo yi ci la gàmmu Njaasaan gi nekk waaye terewul dañoo dem gàmmu ji xëye fa 7 heures du matin dugg coote yi ñëw dem àggale suñu compo loolu yaakaar naa ne dafa nekk loo xamante ni gëm-gëm la rek liñ naan pas-pas moo gën a ñëw jaas yi lépp loo nekk boo amee pas-pas rek yàlla dala ci xettali bu baax a baax te loolu noonu dafa nekk loo xamante ni daf ñoo marqué même gàmmu ndaang gii ni nga xamante ni ci lañ jub si ci la ñuy jublu bi ñuy nekk seem Mourad Ndaw moom tamit am na benn gàmm boo xamante ni dafa tombeek ñuy compo waaye terewul dañoo ñëw gàmmu ba ca suba ga ñu dem bañ demee fekk 7 heures jot ñu xaw a tëdd tuuti for bët waaye tuuteetee mën nañ ni dañoo tuuteetee ñu tardé am na ci kenn koo xamante ni muy Adama Kayte moom bi mu foree bët dafa saaraan waaye ñun terewul wax dëgg yàlla ma àndoon ak sama mag Bekaay Dafe moom moo ma yee sax ni ma jógal ñu dem jour boobu ñu ngi waroon def mat waaye terewul alhamdulillah lépp fépp fuñ jaar rek macha allah bañ jógee fii ba keroog ñuy am bac amul benn classe bu ñu redoubler. boole way beeg jàng bi. waaw dañ daan dem jàngi daayira am fii samedi wala dimanche terewul dañuy ñëw wala soit buñ jàngee lundi wala mardi ñu am fii ngénte terewul ci ngoon gi dañuy ñëw. dañuy dem ñëw ci ngénte li jàng ko ba pare dem ñibbiwaat. mais jamono jooju noo doon dundi critique yi ndax
loolu buy am nit ñi ñëpp a ngi wax naan waa xalifa mi élève la bàyyi na jàng mi xamul avenir am ñëw topp tabaleegu wayeeg yooyu mais loolu noo ko dundee. waaw loolu moom mënta ñàkk waaye nag liñ naan daf lay forger rek am na critique yoo xamante ni daf lay forger daf lay yokk jom yokk la doole ndax bi may def bac loolu bokk na ci li nga xamante ni moom a gën a forger ndax ci durant épreuve yi ñuy def ci fin bi damaa dem ba nga xamante ni damaa xawoon feebar mais terewul tëdduma kii ma dama ko jaayante def ba mu yegg ndax kat li ma doon dégg am na ñoo xamante ni doon wax naan kii kat li mu boole nii mënta yegg waaw moom day kii rek waaye xam na ni moom li muy wut nii du ko am waaye terewul macha allah bañ ko defee bac benn yoon lañ ko def am ko d'office loolu nag du ñun yàllaa ñu kàttanal boole ko ci jaarale ko ci sunu wasila sunu yaakaari tey ëllëg muy maam si ay abina amatal kuntiw ndax lépp lu ñu nekk rek moom lañ ciy gis lépp loo xamante ni dañ koy sumb it moom la ñuy tàggu moom la ñuy ñaan te it yaakaar naa ne lépp lu ñu ko mas a ñaan rek mi ngi ñu ci jàppandal te it ñu ngi ciy gis résultat bu am solo loolu daal lañ ci mën a kii doonte anecdote yi moom bari na waaye nag lañ leen ci kii loolu rek. macha allah léegi ñu lay laaj Khalifa ci sa anecdote yi nga fàttaliku ban moo ci gën a marqué boo xamante ne nii Khalifa yëg na ni dund na loo xamante ne nii ci carrière waayam ba fii muy bàyyi du mës a génn ci boppam. waaw yooyu mën nañ ni bari na bariwul waaye nag liñ ci mën a wax mooy lépp lu waay di def rek dana ci am ay gàllankoor waaye bu gëmee yàlla rek macha allah mën na ko cee génne ndax li ñu nekk dafa nekk loo xamante ni li ñu wax rek yonent bi képp ku koy tàgg moo lay tànnal boppam du xool ku ko neex rek du ko ñëw rek daan damay tàgg yonent bi ndax kat dafa nekk loo xamante ni métier bu noble la métier la boo xamante ni macha allah am na ay gàllankoor yu bari waaye nag lépp luñ ci jaar rek dañuy xam ni yàllaa ñu ko séddee maanaam daf ñuy gën a forger mooy li ma wax sànq rek bokk na ci yu ñu nettali sànq yenn saa yi nga am programme doo am transport soit da ngay kaaje yi ba dem yenn saa yi nga wax ak nit li nga xamante ni ci loolu ngeen d'accord wala soit lu mu la war a jox ci wàllum transport nga woy ba pare mu ni la man de wax dëgg yàlla li ma yaakaaroon gisuma ko mais terewul da ngay sant yàlla rek génne ci sa poos laaj ñi nga àndal après ngeen kii ji ndax te xam ni yàllaa ñu sedd lii. macha allah kon donc Khalifa moo ngi am yeneen programme yi bokkut ak biir ndànk mu ngi génn di dem fu nekk di fa jëlee ay programme di indi. waaw suñu mënee wax sax mën nañ ni xëy na programme yi ñuy am ci en dehors de Ndang moo ëpp fuuf. yéen am fii biir Ndang yi ñuy am Ndang waaw yi ñuy am biir Ndang. ndax Ndang ak li ko wër fii ñëpp ay xaadir lañ woon. terewul mën nañ ni dëkk boo ci lim rek. dem nañ fa demati fa tagg fa yonent bi muy dëkk yi wër Ndang gépp muy Touba Fall Pëleen Gati Sanc Buuna Sinu Ma Njaga kulim juum Mexe village ak yeneen dëkk yëpp ngaay Mexe waaye dañuy dem ba ay Thiès Dakar maanaam daal Sénégal gépp mën nañ ni macha allah fépp foo xam ne rek jullit ma nga fa wala xaadir ma nga fa wala tijaan ma nga fa ndax ñun yemuñ ci xaadir yi rek ndax tarixa xaadir dafa nekk ndey ji Cheikh ñëpp ñu ngi ñuy woo te it ñu ngi dem fépp di ko sant yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah bi ñu gis ne am na benn clip boo xamante ni tourné nga ko way ki nga xamante ne mooy maam Cheikh Abouna Amatal Kounti clip boobu ban année nga ko def. waaw clip boobu maa ngi ko def en 2015. 2015 laa ko def waaw clip boobu mi ngi fekk maa ngi nekk université bourse yi nga xamante ni moom laa daan jot. moom laa daan dajale. ndeysaan ci laa dajale ba génn ci ñaari son way ci Seyduna Muhammad moo tax ñu sàkkunoo ak 1800 du tey jii nañu xam ni maam Cheikh al Bounama du seen morom. donc fa la ñuy ndarkeepee jotaay bi rek ànd ak waa régie mi nga xamante ne ñoo yor loolu ñu dugal clip bi doog a dellu soit ci nga xamante ne 1800 du tey jii nañu xam ne maam Cheikh al Bounama du seen morom. 1800 du tey jii nañu xam ne waaw du tey jii nanu xam ne maam Cheikh al Bounama du seen morom. 1800 du tey jii nanu xam ne waaw sama sëriñ 1800 du tey jii nanu xam ne
Kajoor sëriñ Mam Cheikh di Moxtaar barkeb Cheikh bu naama la birima faat ma jub bu doone damel suufu Kajoor lii da yàgg na moo tax ma naan moo meelu birima la Cheikh bu naama dañ cee keroog ndax Kajoor waaw waaw moo meelu birima la Cheikh bu naama dañ cee keroog ndax Kajoor laa jël sëriñ bu na imam ba mu koy sañ baldatun la wax teg ca tayyibatun baldatun la wax teg ca tayyibatun teg ca waraabun xafoor waaw waaw Cheikh Abul Mama taawam Cheikh Bekay taaw jëkk dem taawam Cheikh Bekay taaw jëkk dem ci seen tubaab yi jaaxal ko mu bàyyi ko ndeysaan déggal doomam soxna mu niina moo garanti doomam soxna mu niina moo garanti ni suufu ndànk kuñ fa suude day texe waaw waaw jërëjëf Cheikh bu naama yaay sama yaakaar àdduna ak alaaxira maa la wóolu waaw waaw sëñ bu na nee Cheikh bu naama nee na jurul kenn doom judul waliyoo muy jigéen amba di góor mamu Cheikh bu naama du seen moroom waaw waaw imaam bu ne kurti yoo xuray su la biir teg ca doon sëriif ci ndayam doon ne ko góor gu zamaane maam Cheikh bu naama amoo moroom ndeysaan Cheikh bu naama yaa indi diine fii ci Sénégal te booba yàgg na ba tax fi ay këri diine kon maam booy amoo moroom waaw waaw moo tax mu naa Cheikh bu naama yow amoo maas ku lay wutal moroom ne ko daa xamul ni yàlla moo la may lu mu mayul keneen kon maam booy amoo moroom waaw waaw la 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 barke bu Cheikh bu naama barke bu Cheikh bu naama boo demee Jaasaan yow nga dem sañ jaaral ba der naar sañ ci bu naam Saalum bu gëlla kër laa mi Sokone boo dem ci Sénégal barke baa nga fa Mam Cheikh bu naama du seen moroom léegi lu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla comme niñ ko waxee rek Mam Cheikh bu naama moom ñun amuñu payam looloo tax ñu jàpp ba bu dëgër ndax dafa nekk son boo xamante ni biñ koy tourné mën noonu nañoo dem ci plage yi wala ñu koy ñeneen ñi defee dem géej wala dem feneen waaye waaye dañoo jàpp ni lépp loo xamante ni tàmbali maa la rek fii lañ ko war a tàmbalee. retour à la source nga def waaw retour à la source moom lañ def. ñëw fii ci Ndang fi lañ ko njëkk a defee. mën nañ bokk nañ ci jàngkat yi nga xamante ni. ñoo njëkk a defee clip ci seen dëkk ndax bu njëkk gars yi dañ daan dem rek di xool belle image waaye man ma gëm ni booy wut belle image fii war mën na ko am inspiration bi yaa ko fi njëkk a def. waaw jël lépp indiwaat ko Ndang. way ci Mam Cheikh bu naama waaye tourné clip bi fi nga xamante ni mooy dëkkam. wallahi lépp fii la amul benn boo xamante ni mën nañ ni génn nañ ko. macha allah léegi ñu ñëwaat rek sa carrière way ñu lay laaj Khalifa ñaata album la way ba mu dalee way ba léegi ñaata album la amagum ci wayam. waaw bi ñu dalee way ba léegi ñaari album nag moom la ñu génneegul mooy li ma wax sànq benn bi en 2015 bi ci des en 2018
2019 la génn tombeek corona bi ñëw. donc est-ce que ñoo ngi xaar Khalifa ñu ngi ko indiwaat tuddee beneen album. waaw am nañ ci yaqin am nañ ci yéene ndax ci gàmm gi sax lañ bëggoon a dugg. waaye mu am ay gàllankoor rek xam nga nawet bi. ndeysaan ak liggéey bi ak ñi ñu àndal ñëpp mooy loolu léegi nag ñu bëgg a bàyyi rek xam naa ba ci kanam. incha allah man naam ci gàmmu ñu dugg génne ko ndax am nañ yéene bi te it pare nañ son yaa ngi fi kattan gaa ngi fi. actuellement donc yaa ngi ci ay répétition. waaw ñu ngi ci ay répété nañ son yu bari sax yoo xamante ni mënta nekk sax benn album. wallaahi. kon donc daal na Sénégal yëpp xaar ne Khalifa mu ngi ñëwaat ak doole. incha allah depuis 2019 ba 2024. mu mel ne toog nga 6 ans yoo xamante ne nii génne woo album. waaw 6 ans kay 2019 lañ dugg ko tombé corona bi ñëw daanaka promotion bi ci waroon na am sax amu ci woon waaye nag comme niñ ko waxee rek. album boobu dañ koo defoon ngir njabootu maam Cheikh Abina Amatal Kunti ay doomam lañ ci woy. macha allah. nekk loo xamante ni comme niñ ko waxee rek histoire ñun bëgguñu dara réer moo tax ñu jël ñetti doomam ak Zeynou Abidine mi nga xamante ni moo fi bàyyi ko ñu woy ko ci. ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw ëllëg bu ñu dégloo woy wi rek dinañ mën a xam histoire maam Khalifa dinañ mën a xam histoire maam Cheikh Al Becaye Taw dinañ mën a xam histoire maam Sidi Mokhtar. macha allah loolu moom xam naa bu ñuy tëj rek ñu ko résumer ci 2 minutes muy son yooyu nga xamante ni génn nga ko en 2019 fi ñu ñëwaat rek mooy Khalifa est-ce que moo ngi xaar pour jël saali mag yi parce que gis nañ waykat yëpp ñi nga xam tey ñoom nga masse génération wala ñoo ci mag. ñoo ngi jël ay saal di fa tourner est-ce que tey téléspectateurs yi lay suivre dinañ xam ne Khalifa bis dina jot mu woote ci saali mag yooyu noonu est-ce que loolu tamit moo ngi ci projet bi. dëgg la mi ngi ci projet yi tàmbali woon nañ ko sax avant corona bi ndax ñun suñu programme yi ñu daan def yëpp ngaay lañ ko daan defee salle des fêtes dafa daan am entrée def nañ ko fa 3 ans 4e bi ci lañ ko indee ndànk en 2019 loolu it nekkaat retour à la source dañ koo def corona bi ñëw ñu arrêté ko mais ngaay lañ ko daan defee salle des fêtes ñëpp daal ñëw waa ndànk ak tund wi ñu wër yëpp def nañ ko fa 3 ans waaye terewul nag duñ yam foofu ndax kuy tàgg yonent bi rek avancement moom nga bëgg yeneen salle yi nga xamante ni mooy grand théâtre wala Sorano am nañ yéene te am nañ yàq nit ni bis danañu ñu song ko Khalifa jël salle boobu noonu incha allah macha allah rabbi wax nga ko léegi muy gëm-gëm te ngëm-ngëm moom ku mu nekk ci yow rek di nga bëgg di nga son daanaka waxtu bi xoj nañu temps bi ñu joxoon daanaka moo ñuy waaj a jeex donc dañuy tëj rek ci question bi nga xamante ne nii ñëpp a ko doon xaar moo xamante ne ku nekk rek kuy ñëw ndànk di nga xalaat Khalifa génn lu bees ci maam Cheikh bu naam ndax wax nga ko 1800 nga génn mu def bëm donc loo xalaat que ni tey ji boo ko indiwaatee dina li 1800 nga indi ñu ko ci. waaw yu bees yi am na boo xamante ni sax génn na maanaam day wooy bu bees tàq la mën nañ bu bees la du bu bees ndax Serigne Bouna Imam mii moo ko woy ci yonent bi woy ci Abdul Jilaan ñu naan ko buuduru si temps yi nag moom lañ jël macha allah soppi yëpp bëgg ko. waaw dafay dem rek moom ngay jox gaay waaw daanaka ndaanga ngi gis rek. bu ñu woyee te woyuñu ko moom dañ naa neexul. ñëpp moom la ñuy xaar muy buuduru si. waaw jox ñu ci benn 2 minutes rek ñu xool Khalifa lan la génnee son boobu noonu. sant yàlla kii aji man dellu julli waat ci yonneen teg ca sax bi xiiña di gën topp maami buuduru si. buuduru si Sëriñ Bouna Imam nee na Cheikh bu jooba doon way man ma romb fay bëgg a wey far taxaw fa dégg mu way ci maami buuduru si Sëriñ Bouna ne yooya way jural ma xalaat tax ma daldi dellu si waat jël pilim ni naa fi bindaat way ci maami buuduru si macha allah rabbi li nga way neex na trop donc rek ñu tëj li nga xamante ne mooy waxtaan bi am contentement trop di toog ak yow di am mbégte aussi tamit ndax genre waykat yu mel ne yow lañ soxla wax nga ko léegi yemoo ci way kese jàng nga ba tey say diplôme ëllëg bis dina ñëw beneen xéwal gu bees ñëw bu bokkut ak way bi yàlla na ko yàlla def mu yomb lool ci yow ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ñoo ngi ŋàññi tabala jamono ji coow loolu wër Sénégal yëpp tëggin bi ñaaw trop ñu koy tëggee nu mu leen neexee yéen en tant que waykat yi loolu message ngeen di lancé seen moroomi waykat yi def loolu noonu ak yi ñu bokk ak moom liggéey bi
waaw question boobu ba ma ko laajul woon sax dinaa ci tontu ndax tabala dafa nekk loo xamante ni jamono ji ñi ngi koy diingat te yaakaar naa ñi koy diingat ñëpp dañoo xamul ndax tabala dafa jógee ci baatu arab bu ñuy wax tablul nekk loo xamante ni originalité bi mën nañ ni tàmbaliwul fii ndax wa tabluhum hunaaka tulal abad loolu la arab ba wax maanaam tabala fépp lañ koy tëgg ci àdduna bi Cheikh Abdou Khadre Jilaani mi nga xamante ni mën nañ ni sosul tarixa bi waaye def na ci loo xamante ni kenn defu ko ci moom rek lim ci wax doy na sëkk nee na tubuli fi samaay wala di duqat wa saaw su saadati xat badaali nee na sama tabale yi dinañ ko tëgg ci kaw asamaan dinañ ko tëgg ci suuf kon tabala dafa nekk loo xamante ni képp koy caaxaane rek xamoo ko tabala dañ ciy faj dof ndax yow mi koy tëgg galañ bi boo koy tëgg danaa la laa tata kabbar laa tata jabbar innaka abdun lasta bi shay'in danaan la bul puukarewu bul rëylu jaam kese nga doo lenn kon tabala nekk na loo xamante ni wax dëgg yàlla maa ngi lancé appel ñi nga xamante ni ñoo ciy nekk muy waykat yi ak tëggkat yi ñu xam li ñu yor bu baax ndax dafa nekk loo xamante ni bi ci gën a siiw rek mooy yonent bi ba muy gàddaay Màkka jëm Madinatul Munawwara ay tabara lañ koy teeroo di ko tëgg wax dëgg yàlla ba sëriñ su baax si fi nekk ñëpp ku nekk bind na ci waaye damay jël ci sunu sëriñ bi rek sëñ Mouhamed Bouna li mu wax ci woyam wala fal yi nee na Jibril la yor drapeau ba jiitu tabala jëy dóor galañ ba naan nasrun xannaan wa man naan Cheikh Abdou Khadre Jilaani moom it wax na ci arab sëñ Bouna imam firil ñu ko muy muridi him wa tib wastax waxani waf almata sha fal ismu ali sëñ Bouna ne tëggal woyal defal lu la neex nag buñ ko jàppee ay caaxaan maanaam li ngay def na nekk loo xamante ni loo gëm la waaye na nekk loo xamante ni dañu lu ñu teg ci yoon la ndax tabala dafa nekk loo xamante ni der bi rek dafa dee lépp li ko wër lépp dafa dee kon yaakaar naa yow mi koy tëgg war nga cee sentir bëgg yàlla waaye di ci sentir li nga xamante ni mooy bëgg yonent bi waaye di ci sentir ni kat li nga tëgg ni dafa dee te it ëllëg yow it da ngay dee kon war na nekk loo xamante ni war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bañ ko di caaxaane ndax loolu moom mooy sunu ñun xaadir yi mooy sunu patrimoine culturel ndax tabala yaakaar naa buñ ko yorul woon ñeneen ñi dinañ ko jël si kon ñun buñ ko yoree nañ xam bu baax ni ñu koy sàmmee man de ñi may àndal muy samay rak à chaque fois dama leen ciy ñaax ñoom sax xam nañ ko ci man yenn saa yi ñu commencé dara bu ma leen xoolee rek dañuy bàyyi ndax loolu man caaxaane wu ma ko. na tëgg bi rafet daal. waaw ci ñi nga xam te ñoo seq tabala. ñu bañ koo fooyee te xam ne lii nii du tëgg rek moo leen ci dugal waaye dafa nekk tabala dafay boolewaat xol yi waaye dafa bokk ci loo xamante ne nii aussi tamit day yaatal day tijji xol yëpp. dëgg la tabala dañ ci daan takk sëy bu ñu masaana dóor tabala rek da ngay xam ne am na lu xew muy takk sëy. takk sëy waaw. diskay tabala day faj dof day faj ay rab day faj lu nekk yow mi koy tëgg boo ko xamee rek amul foo mënta yegg ci àdduna bi loolu ñi ko xam. te jox ko cër bu baax xam nañ bu baax li may wax. macha allah kon képp ku ci nekk rek na nga koy rafetal. ndax mooy suñu patrimoine culturel. macha allah rabbi donc ñoo ko bokk déggandoo Xalifa wax na ko léegi muy tëggin bi donc yéen mbokki waykat yi nga xamante ne yéen a aju ci kër gi waaye it yéen a jëfandikoo loolu nga xamante ne mooy tabala donc ñoo ngi leen di ñaaxaat na tëggit bi gën a rafet ndax tabala mag ñi bañ koy tëgg yar ak teggin lañ ko daan tëggee. donc bu héritage bi doxee ba egsi si yéen nañ ko ormal te xam ne lii ñu yor patrimoine la Cheikh Abdou Khadre Jilaani moo ko fi bàyyi ñu koy doonante ba mu egsi tey ci ñi nga xam te ne ñooy tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc gis ngeen ni dañuy waajalee li nga xamante ne mooy gàmm maam Cheikh bu naamatal kunti yu mbokku kunta yëpp bokk ko waaye it mbokki taalibe yëpp jug laxasaayu takk seen ndigg ànd ak kunte yi ci liggéey boobu noonu donc dañuy jox Xalifa rek mi nga xamante ne tey moo nekkoon suñu invité mu tàggatoo waaye it invité ñi nga xamante ne aussi tamit ñooy mbokki waykatam yi nga xamante ne moom la séqal li nga xamante ne mooy lii ñoom aussi ñu ñëw waajal guddi googu noonu ak aussi nan la leen teeroo ñi nga xamante ne ñooy ay waykatam bi ñëw fii nga xamante ne mooy ndànk naa waaw jërëjëf di soññewaat rek di yëgal mbooloo mi yëpp mbokki internet yi ni gàmm gi le 17 août la incha allah muy samedi bii di ñëw bu suba bii bu delsee incha allah
di ci woo ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi la ciy woo ndax gàmm gi dafa nekk gàmm goo xamante ni gàmmu mbégte la naqar la ndax gàmm gi mi ngi tombeeg bi Cheikh Abina Amata génnee àdduna loolu la ñuy màggal muy 13 safar kon ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo sama mbokki jàngkat yi nag képp kuy tagg yonent rek ak foo mën a bokk ñu ngi la ciy woo ndax ndàng moom niñ ko waxee rek mooy guy gi ñeneen ñi maanaam yeneen dëkk yëpp fi lañ jóge kon ñu ngi ciy woo ñëpp macha allah ñu ñëw xam ni berceau bi moo aaye muy berceau famille Kunta maam Cheikh Abina Amata moo aaye te maam Cheikh Abina Amata mooy maam yi ñëpp woy naa ko ci way wi ni ku sant Kunta war nga mën a gërëm maam Cheikh Abina Amatal Kunta dama ko ni ca Adama ba fii ñu tollu ni taarix indiwul ku mel ni maam Cheikh doo seen moroom ca Adama ba fii ñu tollu ni taarix indiwul ku mel ni maam booy doo seen moroom bu naama yaay abul awliya lu mu jur waliyu la maam doo seen moroom tàndank mooy ummul xura moo meññi gu yett sanc bu nandeer Njaasaan doo seen moroom mani sët yaa ngi nii seen maama leen teral ba ñuy teralaate maam doo seen moroom ay ku santu Kunta ameel na la njukkal ndax yaa tax ñu fonku leen maam doo seen moroom. macha allah rabbi xalifa kontaan nañ trop li nga wax ci maam Cheikh Abina Amatal Kunta yi neex na trop di ñaan yàlla wéral baat bi yàlla guddal fan bi yàlla yàggal la fi ba nga nekk xalifa international ñu lay dégg fu nekk ci àddina bi yàlla mën na ko am na ko yàlla la ko yàlla defal donc téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a safoo di suivre li nga xamante ne mooy la chaîne d'actualité di DMTV moo ngi noonu waajal gàmmu ndànk nii lay demee ba le 17 incha allahu rabbi ñu ànd ak yéen ci bis boobu noonu ba ni muy jeexee tàkk donc fii la ñuy tëjee suñu jotaay di nuyu téléspectateurs yëpp waaye it di baal ñëpp xaq di baalu ñëpp xaq di leen jox dig daje incha allahu rabbi le 17 août suru gàmmu ndànk wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh 1800 du tey ji nanu xam ne maam Cheikh al Bounama du seen morom